عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. اللهم إنا نعبدك ونستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونخلع لك ونخلع ونترك من يكفر. bokk ñu seetaan ñu ngi nuyu ñëpp ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi ñu ngi leen di siyaar di jégglu bu baax di ànd ak yéen ci télé bi ñuy wax Touba Monde TV ci technicien bi ñu ànd ci ak Serigne Modou Mbaye Thiam fii ci Daaru Muxti di bëgg a waxtaan yu am solo mooy dundu borom daaru ci ak taalibe nu ko borom daaru dunde ak naka la ko ci yare ak luñ ci mën a jariñoo ñu ànd ci waxtaan wi ak Serigne Modou Mbacke Ndiaye mi nga xam ne ñu bari xam nañ ko di borom xam-xam bu siiw di jàngalekatub alxuraan di jàngalekatub xam-xam ñu am ci moom yaakaar ci ne ci émission bi danañ ci mën a jariñu bu wér. Serigne Modou Mbacke kon ñu bàyyi la rek nga nuyoo Serigne Modou Mbacke Ndiaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المستحق لجميع المحامد والصلاة والسلام على إمام كل عابد وحامد سيدنا ومولانا محمد على آله وصحبه وغير عابد mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen siyaare di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xamee ne ñu leen koy taxawee ngir di ci fàttaliku jar ju am solo yoo xamee ne dundum gépp da ko defoon ci jaamu yàlla ak liggéey rek ak jàngale loolu la defoon ak dundam gépp ba réalisé lu baree bari ci lim réalisé bokk na ci dëkk bu mag bii nga xam ne si moom la sancoon goroon ko liggéey bu rëy rëy ci lépp mu defoon ko ci ndigalul Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ban toog tey jii ñun ñi nga xamee ne mën na ne fekk wu na jamono waaye lu baree bari ñu mën koo jàng ci moom mën koo xam ci moom di ko roy ba egg suñu jamono ji di ko fàttaliku kon nag loolu mooy lu am solo loo xamee ne buñ muntu mel ni ñoom tamit dañoo war a fexe ba góor di roy ci ñoom roy gi nag mooy di leen fàttaliku di leen ñaanal waaye royoo leen fàttaliku woo leen ñaanaloo leen loolu moom ëpp naa def kon nag loolu moo waral nit yàlla yi fi ne yëpp ci réew mi fu ñu toll di leen fàttaliku nit yàlla boo ko dee fàttaliku di ko waxtaane yaa ngi mel ne ku koy dundal ndax ñi nga xamee ne ñoom mujj ñëw danañ mën a xam ci moom lu baree bari loo xam ne xamuñu ko woon ndax lépp loo xam ne téere bind ko rek wala ña nekkoon ak ñoom gisuñu ko woon mu di ko def rek lu mel noonu kon ñu mujj ñëw duñ ci xam dara waaye bu ko téere bindee histoire kon loolu dana am solo lool kon nag ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp suñ kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo dalal suñu sëriñ ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax yi jiitu ci nuyoo bi kon sëñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne moo fi toog toogaayu borom daaru yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba li nga xam ne moom la yéenee liggéeyal ànd koog njabootam gi yëpp waa kër sëñ borom daaru yëpp sëñ Xalil moom it ñu ngi koy nuyu kilifa diine yëpp bàyyiwuñ kenn nuyu si Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa yoon itam di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy dalal fii ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Monde TV la xaw ma ñu ngi leen nuyu ñoom it di leen siyaare kon sëñ Abdou Khoudoss loolu mooy nuyoo ba asalaamaaleykum. jërëjëf Serigne Modou Mbacke Ndiaye ci ubbi gu am solo gi jërëjëf Serigne Modou Mbacke Ndiaye ci ubbi gu am solo gi ñu ngi wax ji tàmbali bi leer na lool mel na ne liñ bëgg a waxtaanee ci sab tàmbali rek mel na ne mën naa leer na ci biir nuyoo bi ñu ngi ñaan suñ borom ñu dugg ci émission bi ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin xam naa fi ñuy tàmbalee rek mooy boo ñu doon leeral lan mooy al irada boo ko doon leeral ci noo ñu ko mën a leerale ba nga xam ne dana mën a dugg ci bopp donga yi. waaw comme ñu wax mooy al irada mooy ak taalibe ñi nga xamee ne noonu la ko sëñ bi leerale woon rek xaddul irada bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada xëy na buñ di wax dañuy wax ne day doon mel loo xam ne si lu xaw a jafe la suñu jamono ji ndax na dëgg-dëgg taalibe mooy ni ko nit yàlla yi jàngalee taalibe mooy lan mooy bàyyi lépp loo xamee ne miinoon nga ko yow donga bi bi nga ñëwagul ci sëriñ bi
am na loo xam ne si miinoon nga ko tàmmoon nga ko daan ko def waaye nag tey jii bi nga xamee ne ñëw nga ci sëriñ bi jox ko sa bopp jox ko sa lépp ngir na yow kat dafa am foo xam ne fa nga bëgg a dem te xëy na foofa jàpp nga ne moom mii dong moo la fa mën a yóbbu ndax moom xam na yoon wi nga xam ne ci lay jaar ba egg ci yàlla ndax dem na fa ba tàyyi yóbbu na fa ay nit ba tàyyi yow ngay doog a ñëw nag kon boo ñëwee ngir bëgg mu eggale la fa nga xam ne fa la eggale nit taalibe yi nga xam ne si ñoo ñëwoon ci moom kon fokk mu teg la ci yoon wa kon nag lam lay njëkk a def mooy da lay bàyyi loolu yi nga xamee ne miinoon nga ko nit ki li mu miin mooy buy doog a juddu doon ba ferum soow am na loo xam ne da koy miin muy tàmma wax ca kaw tàmma lekk ba regg tàmma naan ba màndi tàmma dem ci garam place yi tàmma wër fu la neex tàmma doxee nu la neex waxee nu la neex defee nu la neex loolu nag bu fekkee nit ki daa ñëw ci nit yàlla bi lim lay njëkk bàyyiloo mooy loolu ndax nit yàlla boo gis bu ne moom yow bi nga agsee ci moom rek yàlla defal na ko basira boo xam ne moom xam ne yow fi nga feebale ci yoon wi nga xam ne ci la lay jaare ba nga egg sa borom moom xam na ko yow bu fekkee yow ku bari nelaw na xam nga ko xam na ko bu fekkee ku bëgg adduna nga xam na ko su fekkee ku bëgg programme nga xam na ko su fekkee ku bëgg siiw nga xam nga ko su ko defee yooyu yëpp nag moom docteur la moom nit yàlla bi docteur nag boo ñëwee ci moom bu la consulter rek da daal di xam garab ga nga xam ne moo gën a gaaw ci yow nga xam ne moom la lay jox nga daal di mën a daal di koy naan daal di faju nit yàlla boo gis nag moom loolu yàlla defal nag ko ndax ba avant nga egsi ci moom rek comme Sëñ Tuubaa ni mu ko daan defee nga xam ne avant ngay ñëw ci moom rek moom wax nañ ko diwa ngi ñëw wax nañ ko ni mu mel ak yëpp ba nga xam ne moom boo egsee rek bu na lay jàkk rek xam ne yow li gën a gaaw ci eggale la sa borom bu dee da lay juliloo mu juliloo la bu dee da lay woorloo mu woorloo bu dee da lay xiiflu waaw ko mu woorloo mu ngi noonu bu fekkee da lay génn dëkk bi nga jógee fii dem fi ci beneen dëkk mu yóbbu la fa yooyu yëpp moom ñoom xam nañ ko ñoom ay docteur la su ko defee kon ab taalibe nag ñoom noonu la ñuy def ñoom kon lii moo tax Sëñ Tuubaa nag dëgg taalibe nag ni ko nit yàlla waxee mooy nga bàyyi la nga xam ne miinoon nga ko bi nga ñëw ci sëriñ bi loolu la nga koy bàyyi teg ko fële nag léegi jël sa bopp nag jëbbal sëriñ bi ngir xam ne kat moom mooy docteur mooy sab docteur tey mooy ki gën a gaaw ci yow ni ko sëñ ni nga ko waxee ci foofu nga xam ne boo nekkee fi sëriñ bi daal da ngaa war a mel ne yow ab jaam buñ moom rek ab jaam nag buñ ko moomee moom fuñ ko jëmee rek lay jëm du xool fuñ koy direeg fuñ koy jaarale yooyu loolu bokk na ci ay waxam yoo xam ne si da ko daan wax nga xam ne moom daana ko waxtaane daana wax ne taalibe dëgg-dëgg daal mooy nga wëyal ndigali sëriñ bi la sëriñ bi digal nga di ko def sëñ bi fu mu la jëmee nga jëmee fa tey jii lu mu doon rek moom moo la koy tànnal yow amoo len looy tànn amoo looy bëgg tim bëggu sëriñ bi mooy sa bëgg tànnuk sëriñ bi mooy sa tànn waaw sëñ bi tim fu mu mën a wëlbatiku rek da ngay mën a ànd ak foofu wëlbatiku loolu ba am na comme commencé wax sëñ borom dër na ko loolu mooy jàpp na ne looy mooy ak taalibe wax ko loolu ne am na sëñ bi ne ko loolu de du dëgg-dëgg taalibe ci la sax waaye du dëgg taalibe daal ne ko dëgg-dëgg taalibe daal murid dëgg-dëgg daal wala taalibe dëgg-dëgg daal mooy nga fexe ba peese wu wala nga mandi xewu ci njàngaleem sëriñ bi ci ndigali sëriñ bi nga xam ne da ngay jël ndigali suñu borom yi maanaam comparé ko ak ndigali yàlla yi moom ngay jël comparé ko ndigali sëriñ bi nga xam ne da ngay jàpp ne li ndigali yàlla yi mooy ndigalu sëriñ bi li yàlla digle moom la sëriñ bi digle léegi nga li yonent bi sunu yonent mooy li sëriñ bi bëgg moom sëñ moom borom dër moom bañ ko laajee dana leen innamal irada hiya an tazina taalima cheikhika wa awamirahu bi misani awamirillahi wa sunnat nabihi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee jël nga nag ndigalu suñu borom tabaraka wa taala ak li la sëriñ bi diglee li la sëriñ bi digal nga comparé ko boo ko comparé nag su fekkee dëppoo na ak li nga xam ne mooy li yàlla digle xamal ne loolee defal loolee xam ne loolu mooy ab taalibe bi moom Sëñ Tuubaa moom loolu moom si bërum dër loolu la waxoon ne loolu dëgg iraada buñ ko di wax ab taalibe bi dëgg mooy loolu mooy iraada mooy dëgg taalibe waaye su fekk su dul loolu rek kon xoolaatal ndax li mu waxoon rek laa taxat li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq nam nit ki mayu na ko muy topp doomu aadama ci loo xam ne ak mooy yàlla la ndax nit ki lu mu doon sa kilifa ak lu mu doon sa wayjur sax bu la doon def loo xam ne si ak mooy yàlla la sax yoon maylu nga def ko wa in jahadaka ala an tushrika bii maa laysa laka bii ilmun fala tuti'humaa la wax waaw sa wayjur sax bu la fekkoon dalaa bëgg a defal loo xam ne sariya dala ko tere loolu moom yoon maylu sax nga di ko ca topp kon nag sëriñ tim noonu la mel kon lim la digal da nga ko war a jël comparé ko ak ndigal suñu borom tabaraka wa taala bu fekkee dëppoo na nga xam ne kon lii mooy ab sëriñ loolu mooy ak taalibe tim bu fekkee dëppoo wu nga xam ne loolu kon kooka lam lay digal loolu du lu gën ci yow waroo koo def sëñ Abdou Khoudous daana wax ne sëriñ dafa am ay kiimaan wali seexi ayaatun nee na sëriñ ay kiimaan la ay mandarga la am mandarga yi nag da ngay xool lim la digal ndax dëppoo nag sariya wala moom ci boppam tegoo na sariya wala def su ci tegoo rek kon yow taalibe bi da ngaa war a tegu ca loolee kon loolu mooy
dëgg loolu ci taalibe la bokk. waaw loolu ci taalibe la bokk. wax na bokk na ci ay waxtaanam ba tey wax nañu mas na julli takkusaan benn bis. ginnaaw bi ñu jullee ba noppi mu laaj mbooloo mi. na leen waaw imaam ak maamum nan la war a demee. ñu wax ko. mu ne leen déedéet mu ne leen ñu ne ko imaam dafa maamum dafa day topp imaam rek. dégg nga lu mu def ko mu ne leen déedéet. mu ne leen xam ngeen lu mel mu ne leen mi ngi mel ne mbooloo moo xam ne si danoo yanu ay bàkkaar. yoo xam ne daa fees dell seeni xol fees dell ki bàkkaar. ñu su ko defee ña xam ne ñooy maamu yi nag ne ci ginnaaw imaam ba nag ragal gun ragal mbugalu yàlla nag ak fayantoog suñu borom tabaraka wa taala ak ragal gu ñuy ragal ëllëg yoo ma xam taxaw seen kanam borom nag su ko defee bu fekkee am na ko taxaw seen digganteeg bàkkaar yooyee nag ba fegal leen ko nag mu ne loolu mooy imaam mu ne ko nag ab sëriñ noonu la war a mel dafa war a taxaw ci kanam taalibe bi lépp loo xam ne ak ay bàkkaar la wala lépp loo xam ne day dox digganteem ak boroomam su ko defee loola bu waa mu dox digganteem ak taalibe bi di ko digal di ko tere mu ne ko nag boo gisee ku mel noonu nag mu ne ko loolu mooy dëgg-dëgg yi ba tey taalibe ak sëriñ bi noonu la mel mu ngi mel ne kon noonu imaam mel ak maamu bi noonu la mel kon loolu lépp day wane na rek ak taalibe dëgg-dëgg daal moom mooy topp ndigal rek bu sëñ bi diglee rek li mu digal nga def ko li mu tere nga bàyyi ko loolu mooy ak taalibe waaye nag loolu lépp nag na fekk nag nga tënk ko nag mu maanaam nga peese ko wala nga comparé ko mu nekk diggante ndigalu suñu borom ak ndigalu sëriñ bu fekkee da dëppoo na rek xam ne loola moom mooy li gën ci yow ndax ci gàttal mooy dëgg-dëgg ak taalibe jërëjëf Serigne Modou ñu ngi lay sant bu baax tontu lu leer nañ mel na ne buñ ko doon tënk rek li nga wax ak al irada mooy koo xam ne lenn la nam mooy boromam lam ca bëgg itam xëy na mooy bëgg na ci gindi kooku ci gindi itam mooy këk gën a jege jaar fa ba jàll ni nga ko waxee nag mooy kookee itam bu ñëwee ci moom day comparé lam koy digal ndax dëppoo naak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dëppoog moom moo xam ne lii kat moom mooy dig taalibe mais nag ni nga ko définir leer na nañ ñi ngi la ci sant bu baax di la gërëm leeral nga ni itam bari nga ci ay leeral itam yoo xam ne indi ko ci biir yu am solo ndax liñ jàppoon moom mooy ak taalibe bi moom mooy digal ak def rek waaye ci biir wax ji feeñ na ci ne ndegete kat ndigal yi dafa war a nekk ndigalul yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa war a itam dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni nga ko leeral na ci ne borom daaru biñ ko laajee noonu la ko defe néere ba tey itam ndekete suñ borom ku fa jëm man naa aaje woona nga wut ku la ko gën a xam ku la ko gën a jege ku la fa gën a àgg kooku gindi la ci wommat la loolu itam leer na ci biir wax ji xam naa bi ci question bi ci topp wala laaj bi ci topp mooy nekk naka la borom daaru dunde ak taalibe ci fi ayat Cheikh Ibrahima naka lañ ci mën a waaw kon comme ni nga wax rek maanaam borom daaru moom ku ne xam ne bi mu ne junet rek li borom Busiri di wax rek nit yàlla bu ne am nañu ko suñu borom tabaaraka wa taala di booleel nga xam ne si ñooña isa saxaral ilaahu unaasan li sahidin fa innahum suhada nit yonent bi sax bi mu ñëwee dafa am ay ñu ko suñu borom booleel ñuy ay jëwriñam muy Aboubacar Siddiq Omar ibn Khattab Ousmane ak Ali kon mën na ne borom daaru moom it noonu la mel Sëñ Tuubaa moom it nitu yàlla boo xam ne moom dafa ñëw ngir yeesalaat li nga xam ne moo fi ràppoon ci wàllu diine kon bu ñëwee moom it am nañu ay jëwriñ yi ko suñu borom di booleel jëwriñ yooyu daa mel léegi nag borom Cheikh Ibrahima Faty nag dafa bokk ci jëkk ci ay jëwriñam ni nga xamee ne man damaa jàpp ne borom daaru sax ni ñu waxee Sidna Ali naan karamallahu wajhu moom it yaakaar naa borom daaru moom it buñ nee borom daaru rek noonu lañ war a wax moom it ndax maanaam li tax Sidna Ali ñu di ko wax karamallahu wajhu baatu karamallahu wajhu boobu dañuy wax ne moom daa ñëw rek judd ci jullit maanaam moom jaarut ci kéefar ndax dafa teel a ànd ak Yonent bi alayhi salaam di doon gone ko tuuti moo tax bu nee Sidna Ali rek ñu ne karamallahu wajhu kon teel googu mu àndoon mu teeloon a ànd ak Yonent bi alayhi salaam moo tax moom it borom daaru moom it noonu la mel ci digganteem ak Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ba tax ne dañuy wax ne moom it gis nga bi mu ganee adduna ci fukki fan ak juróom ci gàmmu ci Njaabakunda googu bi mu ganee adduna rek borom Maamor Anta Sali da ko daal di wax ne ko kat kii nga xam ne moo gën a adduna kat mooy ki lay war a dimbali ci mission bi nga xam ne moom nga war a dox moom la suñu borom dénk muy mujaddid bi nga war a nekk kii moo la ci war a jàppale loolu la xamoon nag ba nga xamee ne moom it moo tax
bi mu ne Junayd rek gis nga keroog bi ñuy miraas Cheikh Mamour Anta Sali sax la mu wax man bàyyee naa leen lépp sama cër mooy Ceerno moom la defoon muy cëram su ko loolu nag borom Daaru moom it loolu la xamoon ba nga xam ne moo tax moom it ak taalibam da ko teel a jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu teel koo jaayante goo xam ne si daanaka bi mu ne Junayd rek ci la daal di jël léppam jébbal ko waaw xam mooy kan loolu nag ndimbalul yàlla la yàlla moo ko tàggat ngir mu war a nekk ki koy jàppale ki ko war a dëgëral ci yu baree ngir li nga xam ne moom la war a moom la ko war a jàppalee moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala daana wax ne Ceerno mooy ki nga xamee ne mustu tàggali ko man ci ndawam mustu tàggali ko man ci magam moo loolu li mu jur rek mooy mustu wuuteeg moom benn jamono ci mbir yi gis nga moo tax gis nga moom la jëloon lépp rek daal koy jébbal doo kóolutu googu mu amoon ci moom ba nga xam ne way juróom moo ko joxoon kóolutu googu la wéyal ba nga xam ne daanaka bi mu ne Junayd rek borom Daaru laa def moom muy léppam muy nga xam ne mën na ne moom mooy jaraafam bi gën a màgg muy bi gën a màgg nga xam ne moom bokk na ci ñi ko xam ne ñoo ko jàppale ba diinam ji taxaw ni Sidina Ali yu mel ci Yonent bi daal man jàpp naa ne moom it noonu la mel ci kër Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu waaye nag loolu lépp mooy dafa xam gum xamoon maanaam garaat bi nga xam ne wala martab bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu di wut xam gum ko xamoon moo taxoon moom it mu nekkoon ku dëgër ku sax ku amuk taalibe mustu déngi benn yoon fit waag jom jaag yëpp ngir rek bëgg a kaweel baatu yàlla boobu nga xam ne moom la war a ànd moom la war a ànd ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ci kaweel ko ak dundal sunnatu Yonent bi alayhi salaam loolu nag dégg nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala wax na ko ba tàyyi ci ay mbindam wane ne borom Daaru kat ku amul taalibe la ndax koo xam ne yow mën na ne sa mag la yéen a bokk lépp waaye nga wëlbatiku bàyyi mageel ga fële bàyyi bokk ga fële defuk taalibe jébbalu ci moom jël léppam wëlbatiku mu jël ak maanaam njabootam gépp jox la bi mu defee loolu nga wëlbatiku ci yow it nekk taalibeem boo xam ne si da ngaa wëlbatiku wóotu ko ci ginnaawam bi mu demee yëpp yaral ko njaboot gi yaral ko taalibe yi di leen teg ci siraatal mustaqima nga wëlbatiku di bay di dundal waa kër Sëriñ Tuubaa radiyallaahu loolu ku ne xam ne ak taalibe mënu ko weesu te ku ne xam ne borom Daaru mustu nangoo am kër sax léppam da koo jëloon jox ko Sëriñ Tuubaa waaw fu mu nekk rek daanaka ndigal la fa nekke waaw fu mu mën di ne rek ndigalu Sëriñ Tuubaa la fa nekke waaw bari na wax na ne bokk na ci ñi mujj seddu ci wàllu ab dëkkuwaay yooyu te loolu lépp rek toppoon ndigalul sëñ bi rek nekk ab taalibeem di wéy ci ndigalam di bay di ko jox bu bàyyee sax bañ na ko ba sax du ca laal dara waaw bu dee dëkk bi ñu ne li mu fi daan bay lépp da ko daan yóbbu ci jox ko njaboot Sëriñ Tuubaa la ko daan dundale waaw nga xam ne moom jàppoon ne kat moom lépp Sëriñ Tuubaa moom la war moo ko war a taxaw ci wet yëpp ci anam yëpp waaw moom jàpp na ne moom ngir ak taalibe gu amoon taalibe jàpp na ne moom moo war a ne ci naaj wi Sëriñ Tuubaa moo war a ne ci kër gi njabootu Sëriñ Tuubaa gi jàpp na ne ñoo war a ne ci kër gi moom moo war a jaayante lépp lu ñuy dundee lépp loo xam ne wàllu matière la moom jàpp na ne moom moo ko war a def loolu ak taalibe yaakaar naa mënu ko weesu waaw te ku ne xam na ne bu dee martaba rek kenn ëpp ko ci yàlla waaw ndax wax na nit yàlla yi wax nañ ñu bare jug nañ ngir dem ci sëñ bi sax waaye bi ñu ñëwee ba ex Daaru fi lañ yem dañoo mujj dëpp sax ndax jàpp na ne garatu borom Daaru doy na sëkk mu ñëpp mën na leen a eggali seen borom jëruñuy egg Sëriñ Tuubaa sax loolu taxoon na ak garaat boobu mu amoon taxoon na sax gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu dafa waxoon ne képp koo xam ne si ànd ak man doy na waaye ànd ak Ceerno mu ëpp na loolu wax dégg nañ ko ba tey ci ay waxinam dégg nañ ci ba tey ci waxin maanaam ni ko Sëriñ Tuubaa fonke woon ci daan wax na ci lettre yu bare yoo xam ne da ko daan bind jëm ci moom sax nga xam ne lettre yi boo ko daan diglu sax da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa waxam moom duy waxantu ab lettre sax boo ko Sëriñ Tuubaa masa bind jëmee ko ci borom Daaru sax da ko daan wax naan salaamun yu raqihi la koy wax waaw wane na ko maanaam lettre bi ma lay bind nuyu gi ma la ciy nuyu rek da lay yéegale ci sa borom waaw nuyu gi rek da koy eggale ci borom da koy yéege ci borom loolu ku ne xam ne ne loolu martaba bu rëy la nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom mi ngi woon foofa ca tukki ba waaye téewul am na lu tukki ba mu ci liggéey téewul am na ñoo xam ne si lettre yi mu doon li bind rek mi ngi leen ci yéegale seen borom waaw loolu nag garaat bu rëy la boo xam ne nit yàlla yi ñoo koy am gis nga ba muy bi mu bindee lettre ba loolu la ko wax waaw dana ila axihi allazi lam yuxaalifu fi siqarihi wala fi kibarihi waaye Ibrahima ibni walidi Muhammad daana salaamun yu raqihi waaye waman maahu min al muridina waaw nga xam ne kon wala loolu waman maahu la wax mboolem ñi ànd ak moom ñëpp ne fii nga xam ne ñoom ñi ngi woon fii booba ñi ngi woon ànd ak borom Daaru nga xam ne moom la leen boole loon mu nekkoon fii di leen yar ak jàngal mu ne lettre bi ba lay bind rek nuyu gi ma la ci nuyu rek yóbbu na àgg na la yëg na la ci yàlla yaa ñi ànd yéen ñi ngeen àndal yëpp waaw nga xam te booba ma nga foofa loolu kon
man jàpp naa ne maanaam mbindum Sëñ Tuubaa rek maanaam moo xam lettre la wala xasida lettre bi sax yor na garaatub xasida loolu war nañ koy xool di ko jàngaat bu baax a baax gis ni sëñ bi ni muy waxee waaw salaamun yu raqihi te loolu amul benn ci nit yàlla yi ko ñemee waaw mboolem ñi jàng arab sax wala ñi ay nit yàlla sax amul kenn ko xam ne mën nga cee bind lettre wane na ko yow lettre bi ma la bind jëmmi lettre bi rek mën na laa eggal ci yàlla loolu amul benn nit yàlla ci Sëñ Tuubaa rek nga gis mu bind xasida nag xasida gi ku ko jàng texee nga texee goo xam ne du texee di nax waa de nga xam ne yow grammaire lay jàngale sax boo xoolee gis nga Sëñ Tuubaa la wax ca mujj ga ku ko jàng texee nga texee goo xam ne du texee loolu amul benn nit yàlla boo ko ñemee man ci moom rek laa ko gis kon loolu mooy wane na Sëñ Tuubaa li mu am ak li ko boromam may yaakaar na mayu ko kenn ci bu fekkee kuy analyse rek wala ak koo xam ne yaa ngi settantal di xool rek wa tahiyatun tusaffi sadrahu la wax waaw maa ngi lay nuyu boo xam ne si day segg sa xol nga xam ne lépp loo xam ne daa wut nekk sa xol rek ci ay xeeti iñaan ak xeeti mbañee la xeeti bépp caay-caay boo xam ne ci misaal ni may jàng ni ci njàngale rek ndax na loolu sax yorusu ko wax sax di ko wax ci nit yàlla yi waaye da koy wax ne ko maanaam lépp loo xam ne wut na ci xolu nit rek nga xam ne daa war a segg nit ki ba mu set wicc ci xeeti ñaar fukki bon yooyu nga xam ne day ne ci xol mu ne ko si lettre bi sax da lay segg ba nga set wicc ci mboolem nax yi nga xam ne daa war a ne day ne ci xolu doomu aadama te loolu ku ne xam ne ne mennum yonent bi alayhi salaam rek moom la ko suñu borom mayoon bi Sidna Jibril ñëwee xar xol bi dindi cëru saytaane bi sànni fële nga xam ne saytaane moo ko dara waaye ku dut kooko saytaane mën naa am doole ci yow waaye gis nga moom Sëñ Tuubaa ni mu daan bindee lettre yi borom doori sax da koy wax da ko ci wax na ko maa ngi lay nuyu goo xam ne day segg day setal sa dënn di yomba watu yassira amrahu di yombal say mbir waaw loolu lépp kon jàpp na ne loola ma ngi ko ci bind génn xasida goo xam ne si maa ngi ko tënkee wa anziri naasa ci la ko Sëñ Tuubaa moo tënk na ko ca di way ci ay way yu bare di ko ci wax borom daaru ni nga xamee ne noonu la ko ci doon dénkee ak ay labir yu mu ko ci doon def yoo xam ne si mën na loo labir yooyu rek doy na sëkk ci àggale nit ki ci yàlla bu fekkee topp nga ko wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya usika bil ilmi wa bil amali ma ta'addubi ma alal kamali waaw ba muy wax lettre ba da koy wax ne ko maa ngi lay dénk nga góorgóorlu ci xam-xam waaye jàng nañ jàng waaye nañ jëfee njàng mi waaye nañ ànd ko bu yar ndax na gis nga yett yooyu mooy tax nit ki mat waaw nit bu jàngut jëfewul li bi jàng amutub yar kooku nee na moom bàyyi may ñooy am kon Sëñ Tuubaa mi ngi koy xamal na ko li ma lay dénk mooy ak mbooleem ñi nga xam ne yi ngi ci sa ron te man mi nga ci ma nga ci tukkib géej gi waaye borom door fexe na ba defar lépp ba dara yàquwut ginnaawam waaye mu ne ko nag lépp nag maa ngi lay dénk nga góorgóorlu ci jàng ak jàngale ak jëfe xam-xam waaye ànd ko bu yar waaw ndax loolu kat ci nit ki muntu mat mukk te boolul yett yooyu koo gis mu mat rek ci yett yi la mate koo gis mu gën moroomam tam ci yaar yi la ko gëne mooy jàng ak jëfee waaw xam-xam ak jëfee rek ku gën sa morom ci nga ko gëne nit du gën kenn ci askan wala ci juddu wala ci alal déedéet la ko wax na ko li ñuy gën a daal mooy innamaa yatafaawatul waraa daal bi diini wal ilmi la wax moo tax mu ne ko kon maa ngi lay dénk ci xam-xam ak jëfe xam-xam waaye ànd ko yar ndax yooyu ci ngay mën a àggee jërëjëf sëñ Modou Mbacké Ndiaye leeral nga lu baree bari ci dundu borom daaru nu mu dundee ak taalibe xam naa buñ ko doon tënk rek mel na ne ci sa biir wax danañ ci jàngate ne ndekete ak taalibe fu nit ki mën a toll dana ko soxla fu nit ki mën a toll ci yàlla rek dana soxla al iraada ndax mel na ne borom daaru boo seetlu ni nga waxee da koo jógaale waaye ba ci mujj gi ci sa biir wax jàngate nañ ci ne maanaam noonu mu jóge woon ba ca mujj gi ca la nekk mooy ànd ak Sëñ Tuubaa ci di ko liggéeyal ànd ak Sëñ Tuubaa ci di ko jox ak njabootam ànd ak Sëñ Tuubaa ci di ko jox boppam loolu leer nañ xam naa beneen question bi nga xam ne itam moo ci topp mooy borom daaru naka la yare ñim àndaloon ci taalibe àndaloon mel ne mën nañ ci tudd sa maam wala ñu bari ñoo xam ne dafa àndoon ak ñoom ci ñoo xam ne mën nañu ay kilifa lañ ci réew mi te gis nañu ci ron borom daaru lañ génne waaw loolu moom comme liñ ciy wax rek maanaam Cheikh Ibra Faty ci boppam dundam gépp da ko jeexaloon ci yar ak jàngale ndax li gën ci àdduna mooy yar ak jàngale ndax nit ki boo ko yaree jàngal ko doo ko ñàkk mukk waaw waaye nit ki ak lu leen mën a boole lu dul loolu rek mën ngaa dem ba ñàkk waaye su fekkee nit ki yow dañ la ko jox muy gone gu tuuti te dañuy wax defar takkoo boo ko yaree jàngal ko teg ko ci siraatal mustaqima kooko moom duutoo ko ñàkk mukk teg nga ko ci yoon woo xam ne mënu laa fay tamit
ndax defar moom kun ko def moom kooku kala defar moom mënoo ko fay ci àdduna kon nag borom daaru loolu la xamoon ba tax sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu moom loolu la xamoon ba tax mu jox ko xool ba xam ne kii kat moom loolu mën na ko ndax loolu tamit du caagi ne nit ku jug man ko yàlla mooy tànn ay nit def leen ñu ñoo xam ne ay yarkat lan ay jàngalekat lan nit mën naa jàng ba a jeexal téere yi nit mën naa yaru ba mën a nga xam ne moo dàq yaru ku yaru waaye teewul du ko man kon loolu ab cër la boo xam ne suñu borom moo koy tànn moo koy tànnal nit ki waaw ab yar ak jàngale cër la bu suñu borom di tànnal nit ki su ko dee yàlla bu ko yàlla tànnalee nit ki nag kon nit ki moom it dafa war a góorgóorlu fexe ba la nga xamee ne moom moo ci war ndax bu la yàlla xasee nga def la xam-xam kon yow ëllëg yomal xëy am day ñëw ñu ne la waaw xam-xam bi ma la joxoon lan nga ma ci liggéeyal suñu borom da la koy laaj lan nga ma ci liggéeyal foo mu laaj la ko su fekkee liggéeyal nga ko nag ci biir doomu aadama yi nag ci te mooy yar leen jàngal leen nag loolu bu boobaa daanañ xam boo ko defut tam daanañ xam moo tax Cheikh Ibrahima moom dundam gépp ci xam-xam ak jàngale ak yar rek ci la ko defoon dégg nga moo tax bi nga xamee ne sëñ bi ñibbisi na ak bi mu nekkee ci géej gi yëpp sëñ bi ñibbisee ci tukki bi sax dafa continuer ànd ak dong yi di leen jàngal waaye di leen yar ñuy bay di dudd yar leen yar boo xam ne mucc na ayib ñu baree bari ñoo xam ne ci agronome lañ nekkoon ay seex yu baree bari ku ci ne defar na la ba nga xamee ne boo demee yow it da ngay defarewaat loolu dekkaat ci barab muy nekk ay taalu jàng yu baree bari ndax sëñ bi loolu la bëggoon dafa bëggoon ñu wesaare xam-xam bi wesaare defar ay nit ndax seytaana moom li mu bëgg rek mooy bu sañoon ni mu yàqulee noonu ñëpp di yàqulee ba tax na nit ku ne day bëgg rek moom jekk ko ba réeral ko nit yàlla yi na ñoom loolu la ñu xam ba tax na ñoom it kuñ ci mën a doon rek ci nit yàlla yi li ngay def rek mooy foo toll di defar nit ñi te defar gi maanaam même waxtaan yi ñuy waxtaan sax di conférence yi ngay gis ci télé yeeg yooyu yëpp fi toll dégg nga ak jàngale yooyu yëpp baax na nit ki mën na cee roy waaye roy bi gën a am njëriñ mooy roy bi nga xam ne si da ngaa gis nit ki taxaw ak moom di ànd ak moom boobu la ñuy wax nit yàlla yi dañuy wax ne boobu moo gën a gaaw boobu moo gën a mën a jeexital ci nit ki gis nga si Abdourahmane mi fi ne woon yàlla ko yàlla yërëm yéegu ci àjjana yi gën a kayta fayal na ko ci ab liggéeyam gis nga bi mu fi nekkee melokaano woon dawut dóor mosoo ko gis mu dóor kenn mosoo ko gis mu xupp kenn mosoo ko gis mu jànni kenn waaye dafa fexe ba yor melokaan woo xam ne jukk ju rafet joo xam ne si ku ko gis da nga jëmmam rek koo gis rek ay Abdourahmane yu baree bare ñu ngi ci dëkk bi yoo xam ne ku ko gis da ngay daal tàmbali roy noonu loolu nit yàlla yi dañuy wax ne maanaam defar nit bu ci gën a gaaw mooy roy moo gën a gaaw ci defar nit dégg nga moo tax ñu ne ak tibaax yus rek ko tibaax maanaam jukko day sàcc jukko moo tax gone boo ko yoree lu baree bari rek boo gisee mu tàmbali di am ñu muy àndal rek wala am lu muy roy rek bu dul lu baax gaawal génne ko ca ndax boo ko ci génnewul rek mën naa jékki-jékki rek daal di mel ne kooko sax te doo ko xam bu dee ko baax tamit noonu bu ko dee roy tam day jékki-jékki mel ni moom sax da nga naan wax kii nan kañ la mel ni diw mi sax loolu nit yàlla yi loolu la ñu xamoon ba tax na ñoom it ko ci ne rek yaa ngi defar ay daara ju bu demee ba rëy rek ñu génn demaat feneen gis nga sa borom Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mën na ne mbooleem dëkk yi mu sanc yëpp ay daara la waaw dëkk yëpp dana dem ba mu yàgg dëkk ba rëy waaye daaru gi sax ab daara la woon dëkk yëpp waaye dañoo nekkoon ñoo xam ne si itam nit ñi ni yar itam duñ bëgg ñu takkoog ñenn ñu jaxasoog ñenn waaw ba ñun ñi nga xam ne ñooy eri daara sax xam na ne gone gi loo def ci moom rek bu demee seen kër wala mu génn ci mbedd mi rek day daal di yàquwaat ndax lii ci mbedd mi moo koy dindi loolu la ñu xamoon ba tax na ñoom sëñ Saliou radiyallaahu taala daan wax na defar takkoo nga xam ne fu ñu toll dañuy takkoog nit ki bu julli jotee yaa nga ca kanam gis nga borom da ni mu doon yaree nga moo daan jiite jàkka yi moo daan jiite tool yi nga xam ne ñoom dañoo defoon seen bopp ay soldaar ak dara julin yàlla mën a jox teewul bu julli jotee dañuy génn ànd ak taalibe yi jiite leen bu tisbaar jotee noonu bu takkusaan jotee bu timis jotee bu génn ndax yooyu juróomi waxtu yooyu mënoo koy def ak nit ki di ko umpule foog nga xam nit ki ci li muy yendoo xam ci li muy fanaan waaye soo ko dul def doo génn benn yoon du la gis mar de teel yi nit ñu bari de mën na noo yàqu ci lu bari bari ñu xëy gis nit romb leen fee rek fëkk leen yóbbu leen dugal leen ci lu ko sudul noonu waaye lu booba responsabilité kilifa yi ci lay doon ndax dañoo tëkkuwut ak ñoom ànduna ak ñoom jërëjëf sëñ Modou Mbacké Ndiaye loolu leer na question bi may mujj rek mooy li ñu seetlu mooy bu njëkk boo seetlu ñaandoon ak borom daaru ànd ak sëñ bi ak seexi sëñ bi ñu ci baree bari diggante bu gàtt lañuy ànd ak moom mel na ne ñu yóbbu leen fu sore ci seen borom waaw loolu li ko waral mel na ne ñu si yóbbu leen fu sore seen borom man nga ne tey boo jëlee ku mel ne Cheikh Issa Diène diggante bu gàtt la ànd ak sëñ bi nga jël ci ku mel ne sëñ Daaru Assane Ndiaye borom Daaru Mooti maam Cheikh Anta borom daaru mi boo jëlee ñi àndoon moom diggante bu gàtt defar na ba nga xam ne tund wañ nekk dañ fay defare léegi nag liñ seetlu ci taalibe yu mujj yi da ngay gis ku mel ne man nga xam ne mën naa dem ba soq ku bi jaww waaye ba léegi de moom ci boppam day aaja defar lu waral loolu lu ci sensé waaw li ko waral mooy maanaam
diggante ñaar yi ci sëriñ yi la maanaam taalibe bu njëkk ba ak sëriñ bu njëkk ba daa wuuteeg tey sa taalibe bu mujj bi ak sëriñ bu mujj bi dañoo wuute waaw wuute gi ñu wuute nag mooy li ko waral ndax xam nga maa ngi koy jàngale tey jii rek ci gone yi ma doon jàngal tey maanaam ne sëñ Tuubaa radiyallaahu taala maanaam li sëñ bi waxee ci Nahju Qadaa'il Haaji bi naan boo maanaam sa sëriñ dee ko jox addiya foo toll dégg nga foo toll del jox sëriñ bi addiya ndax addiya jooju jox gi ko jox sëriñ bi day am lu mu la ci fàggul maanaam ak mbëggeel gu rëy la ci fàggul maa ngi nag loolu la ñu xamoon moo tax da nga daan gis comme ñu mel ne suñu waajur yi ginnaaw sax ñu mun ko woon a mas a lekk dañ ko daan jël di ko indi sëriñ bi jàpp na ne sëriñ bi moo ko war a lekk ndax jàpp na ne moom mooy ki jege ak boromam mooy ki egg ci boromam ñoom jàpp na ne ab taalibe bi kese la su ko defee noonu ñu doon dund ak sëñ bi nag jël seen lépp nag jox sëñ bi jàpp ne sëñ bi moom ginnaaw moom moo leen war a yóbbu ci yàlla te moom lañ yaakaar ngir yóbbu leen ci yàlla ñu jël seen lépp jox sëñ bi nag dégg nga nekk gin daan nekk ak sëriñ bi nag di taxaw moom ak gëm gi ko gëmoon ak bëgg gin ko doon bëgg ak nin ko doon liggéeyale ci loolu nag ci moo tax sëriñ moom it bëgg gin doon xool gim leen xool bëtu mbëggeel nag ak nin daan fonke waa kër sëriñ bi nga xam ne waa kër sëriñ moom dañuy jàpp ne ñoom daanaka ku ci mel ne suñu waajur nga xam ne moom am mbàkke yàlla la ko jàpp woon moom maa ngi koy nettali rek sëñ Aydara Moustapha ñëw boo xam ne si moom daa jàpp ne moom borom dëru yàlla la ko jàppe woon moom ndax di mag ñi dañoo xam ne bu masaa sin Cheikh Balla sax bu masaa ñëw oto bi fi mu taxaw sax day tibb maanaam suuf su oto bi suuf si di ko ñaanee di ko ñaanal ñi muy jox xoola googu gëm-gëm googu nag ñu amoon nag moo tax ñu gaaw a egg seen borom ndax sëñ bi moom it bu gisee ci ñoom bët bu leen xoolee lool rek da leen di bëgg goo xam ne am yërmande ci ñoom goo xam ne moom da leen di gaaw a moom it àggali ci yàlla ndax mu naan fa nasratul hubbi mina sayxi ila tilmisihi xoola mbëggeel boo xam ne daa jógee ci sëriñ bi bu dëggu jëm ci donga bi loolu moo gën a gaaw ci nit ki ndax sëñ Tuubaa gis nga am na ñoo xam ne bu masaa ñëw da xam ne la rootal duyal mbànd mi rek la yaa duyal mbànd yi nga duy ko rek egg sa borom waaw loolu nag maanaam ci taalibe yi la woon ak sëriñ ak am moom it ci biir waaye léegi boo gisee ne loolu comme li nga wax mënut a demee noonu mooy léegi taalibe yi ñoo amatul positif sëriñ si moom it la yàlla xam doy na waaw su ko defee ñoom it nag léegi dañu waroon ne su ko defee dañu waroon ne nag ànd nag ngir mën a gaaw mën a egg seen borom nag ànd ba demeetul noonu mbëggeel ga nekkatu fa fonkel ga nekkatu fa addiye ji daan joxe daanaka léegi daanaka da nga naan naa maslaa rek léegi yooyu yëpp ñu ngi ci su ko defee loolu moo waral nag mooy su ko defee sëriñ si moom it nañ leen war sëriñ bi ni dong bi ni war a mën a gaaw mën a egg ci boromam du ci egg ci boromam sëriñ bi tim na mu war a wéetale boromam ak na mu war a joxe yàlla àqam ak yëpp nag moom it bu ko defatul nag moom it du mën a eggale kenn ku eggul nooy eggale waaw ma ngoog loolu nag moo ci bari loolu loo xam ne jërëjëf sëriñ Mbacké Ndiaye waxtaan wi leer na lool am na solo lool xam-xam yu bari itam feeñ na ci waaye comme que ci waxtu la ñuy liggéey mel na ne waxtu bi mat na gàtt na waaye am na solo lool waaw xanaa ma tëj tuuti rek ci comme li nga doon laaj léegi rek waaw biir tëj bi rek nga àggale ci li nga bëgg a tëjaale bu ko defee nga xam ne da ngay tëjaale rek bu ko defee ñu ànd ci kenn ndax léegi timis jot waaw kon daal li may koon rek tëjee rek mooy comme ni nga wax tërbiye gi nga xam ne wala sëñ bi doon tërbiye ci tërbiye googu nga xam ne ci la sa borom dooru daan tërbiye di ci yóbbu nit ñi ci yàlla loolu da caa bokk mooy liggéey dafa gën a gaaw maanaam joxe baax na sax waaye liggéey daa gën a gaaw ndax ñaq moom borom la ñu wax waaw ndax li ngay xaalis bi ngay joxe xamoo ba xam leewoon wala liwut waaye li nga ñaq moom darul yam ak lenn moo tax comme ne mag ñi fi ñu doon ñu bari da daan jël ay tool dëkk boo masaa dem di nga xam ne lii toolu borom daaroo toolu Sëñ Tuubaa ngi nii ñoom noonu leen daan wute yàlla waaw ñoom liggéey ñaq ci leen daan wute yàlla waaye du tee gën a xaalis joxe addi nii rek joxe ay xaalis yooyu ñoom daawuñu ci wute yàlla ndax xam ne li gën a sell mooy liggéey li nga liggéey sa loxo waaw loolu tax loolu moo tax jàngee di ko mel ne sëñ Abdourahmane nga xam ne boo seetloo bu dee xel kom waaw mi ngo gis ko bale waaw mi ngo yooyu yëpp ma nga ci waaw loolu dañoo xam ne ne suba nañ gas waaw mi ngo lu mu mën di doon rek li muy kii teewul da nga koy gis waaw moo tax am na benn waykat ne wa fi zarhi ruhul xalqi in kunta xaaqilan wa fihi imaadu diini lil xurri wal abdi waaw nee na liggéey ci nga mën a defere sa ruux nee na liggéey ci nga mën a defere sa diine ci nga mën a amee ngor loolu mooy lettre bi sëñ Tuubaa bindoon borom daal di ko digal mu bay waaw di ko digal mu bay waaw moom mooy lettre boobu nga wax loolu la ko wax da ko wax ne ko liggéey ci la nit ki mën a sàmmee diineem ci la nit ki mën a defere ruuxam ci la nit ki mën a sàmmee ngorom tim daanaka boo bëyul rek da ngay daal di nekk ku torox in kunta lam tazra fa anta muzallalun te bu boobaa da ngay am loo bëgg lu bari bari di ko bëgg te doo ko mën a am kon nit ki liggéey moo tax ñoom suñu mag ñu baax ñi dégg nga ci liggéey googu ci leen doon yar taalibe yi ku ci ne loo masaa bëgg rek te da ngay dem jàpp ne yow liggéey la koy may waaye li leen mën la koo may waaw nga xool jumaay Daaru ji li muy rëy liggéey lañ ko doon def ay tool lañ wutoon fu nañu tool fa def
waaw ndax ñoom mag ñi dañoo jàppoon ne bu fekkee xaalis dong la dégg nga nit mën naa jógee fa la ñëw tabaxal la ko waaye boobaa tuyaaba jëpp moo koy yóbbu yow jullit doo nga ci am waaw daanaa mag bu baax moo ko daan waxtaanal boobu jumaa ju ma bëggoon defar waaye dana ma dem nan dem li ñu wuti ay tool liggéey ko lu ca dajee ñu def ko ci te noonu lañ ko liggéey ba mu egg ci jumaa yi jox exemple yu bari lu mel ne raay bi waaw mi ngoog yooyu yëpp waaw liggéey waaw bañ koy tabax waaw yooyu yëpp mu ngoog bi ko sëñ bi sanc ni waaw loolu lépp loolu kon loolu liñ ci wax kon daal li ñuy tënk rek moom mooy loolu daal mooy ñu góorgóorlu ñun ñi nga xamee ne ñooy njabootu borom dër daal ñu fexe ba xam ne borom dëru may gum amoon rek may gu ko suñu borom mayoon rek dégg nga xam-xam ba àgg na foofa may gum amoon ci borom rek am na xam-xam bu toll noonu waaye nag may gum amoon ci borom ay tegginam te eggoon na foofa waaw loolu moom ñu xam ko su ko defee comme ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci moom nag kon waru ci ñun ñu bëgg a mel ni nu neex wala bëgg di def nu neex déedéet képp koo xam ne ci borom dër nga bokk waroo mel ni la neex waloo def lu neex ndax da ngaa war a xool ci ki nga xam ne moom mooy sa kilifa ñu roy ko ci léppam te roy rek mooy li am solo waaw su ko defee nag ñun bu fekkee mun noo mel ni ñoom tim la borom xam-xam waxoon nag kun shamsan boo mënut nekk di jant tim fay lam tastati fa kun xamaran nan fexe ba doon di weer bu mënut nekk ay weer tim fay lam tastati fa kun kaw kaban mu di an na nekk ay bidiw yu leer waaw bu mënut nekk ay bidiw ndu fay lam tastati fa kun kaw kaban saxiran ba haysu laa taxfa alayka nuur nan fexe ba dul suulu rek waaw nan nekk daal fexe ba doon ay bidiw yu leere bañ a làqu daal waaye nekkoo jant nekkoo weer nekkoo bidiw nekkoo fenn moom feeñoo fenn liggéeyaloo l'islam dara taxawaloo l'islam dara loolu moom wala xeesu billahi ci yàlla jërëjëf asalaamaaleykum ñu ngi santaat bu baax mboolem ñu seetaan ci àdduna bi di gërëm ñëpp di fàttali ne émission bi ñu ngi ci àndoon ak borom xam-xam bu ñuy wax Serigne Modou Mbacké Ndiaye mu nekk jàngalekatu alxuraan ak xam-xam bu mag ci dëkk bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu àndoon ak al Touba Monde TV jërë ngeen jëf asalaamaaleykum